toogaay amatul comme que xaas baa ngi si yow. waaw bu ci dara manque. ni nga teewee noonu. àndal ak moom nànk. suba incha allah ñu fajaru dem luuma bu wuti sunu xara. ndax toogaay amatul. parce que des tuuti te gisuma la itamit te xam nga sa waay xam nga man ciseau dafa dam sama loxo dagg rek laay def. ciseau yow rek. père man liggéey naa bu yàgg. yéen li leen war la ak man yéen a ko defut. ndax lan. père ba ma leen liggéeyale ba tey fayu leen ma benn dërëm. waay. ay du dëgg. lan la yow. du dëgg. lan la. waaye lii du dëgg waay. yéen dañ ma ko tànnal seppil ma jox ma ko spécial. wuyu ma fii kala ka tànnal baaxul. génn damaa bëgg leen nga xam xar mi ci ngay Tabaski. Ibra bokkul leen Ibra day wër si dëkk bi di doxal. daal yoon bi sax nag dafa joxe li mu am ci biti. yow nan la essayé si biir nan du ko si biir. fi mu ne nii ñun. gaaw. tuut neel xar yow rek. danaa la wax fan laa toj ak fan laa mab ak fan laa dëbb. dégg nga yaa may dégg déglu ma rek dégg saytaane. waa kaara rek saytaane. voilà dama saytaane. parce que téere maam yàlla xam ne bu leen yàlla la waa gis laa mel sax yàlla naa mel ni dóor naa la naa la waaye fii see baal boobu soo ko yàggee yàgg ba mu yaa xam gis nga baal boobu. léegi nag mu bëggoon nga def préparation teel ñëw teel a tànn sa kar bu baax bi nga yóbbu si kër balaa kar yu baax yi di jeex ndax aywaas bi mu indi nii macha allah kar yi suur nanu regg nanu rafet nanu te rëy nanu. mais yow tey nii nga ma dikkee quoi tamit. problème relation man du ma jigéen bu oyof foofu dañu nekk relation boo ma waree defal danga may defal bu dee danga may chantage nag moo tax nga téye sa xaalis yàgg sa xaalis ci pot. mais Jamila kii Jamila la. waaw déedéet du man et puis wax ji dafa doy yaa ngi may dégg. da ngay jaay nekk ba. koy génne dara. mën nga génne dara. yow waaw mën nga génne dara. essayé ka. maa la investi. da nga yaakaar yow